Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat yéen ñoo xam yéen ci seen Naby TV tey dama leen dikkaat indilaat leen beneen secret bu wuuteeg secret yi di la indi muy secret bismillaahi rahim mu nekk secret bu am solo dina moo xam naa ñi jaay nag ay bikit ñoom lay gën a arrangé mooy borom bikit yi ak jaaykat yi ñoo gën a arrangé trop waaw vidéo bi nag moom bëgg nañu au maximum rek ngeen partage ko ndax mu gën a yaatu bu leen fàtte tamit vidéo yi ki xam abonné ko ñu ngi ñaaw abonné ci chaîne bi activé ko notification su ko defee vidéo ñu bokk ñu ko jot waaw ñu ngi tombé nag ñu ngi vidéo bi ñu ngi koy def bisu alxames tombé xaama xamsa sin ci weeru sawwal waaw muy 1444 atum gàddaay gi yom ak 2024 waaw vidéo bi nag mooy secret bi ni ñu koy jëfandikoo mooy da ngay bind bismillah rahmaan 35 fois nga daal di koy takk sa digit waaw nga takk ko sa digit comme dali jàll naa ko takk sa nekk yàlla musal saytaane ak mbooleem saytaane ak rab ak jinne bi yëpp yàlla musal bidon boo ko takkee sa biir place nag moom bépp bët bu aay yàlla dana la ca musal wala ba noppi sa digit bi la sa digit bi la si gën a neex marché ba nekk day yokk rek incha allah rabbi doo mat a daanu te tamit da nga am bénéfice boo xamante ni mosoo koo am bis boo ko defee di nga am bénéfice boo xamante ni mosoo ko am ba nga dalee jaay ba léegi nii sa biir digit ñooy takk yàlla dana la musal si bët bu aay làmmiñ maam ñooñu xeet yooyu xam ne dinañ yàqalaate daal borom bët bu aay ak làmmiñ ak ku soxor ak iñaan suñ borom dana la aar goo xamante ni ñoom seen xel sax du nekk ci yow waaw dana la musal boo xam ñoom seen xel du nekk ci yow dem ci yow kon xam naa ne loolu lañ bëggoon a partage ak yéen nag kon xam naa loolu vidéo bi kon bu ko defee ngeen partage ko rek tam ko ndax ñu bari ba nga jot ba suba jàmm incha allah rabbi jërë ngeen jëf